jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal moom Cheikh Bara Ndiaye ñëpp ràññee ko lool ci kàddu yoo xam ne da koy yëkkati di ko jëmee ci li nga xam ne rek moo di tolluwaayu réew mi di Sénégal jamono ji nag tànn nay engagé wu jug xeex ngir rek ñu bàyyi ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko moom Cheikh Bara Ndiaye la muy xamle moo di jamono ji nag barragé les Pastef ya nga xam ne jamono ji nag ma ngi koy daal takk ci li nga xam ne rek moo di loxoom moom sax daawu ko takk benn yoon jamono ji nag la ko metti rek moo di jàpp ga nga xam ne dañ koo jàpp Ousmane Sonko te teguwul ci aw yoon loolu nag di kàddu yi ka nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye di wax ne jamono ji nag loolu nag moo tax muy takk la nga xam ne moo di barragé les Pastef ngir ñu xam ne jamono ji Ousmane Sonko Sénégal yi fàtte wuñ ko benn yoon tey jii lañ ko gën a bëgg tey jii lañ ko gën a diglu moom Cheikh Bara Ndiaye di wax ne jamono ji nag fekk Ousmane Sonko mi ngi ci biir koso bi rek day wéy di takk la nga xam ne moo di barragé les Pastef ndax loolu dafa am lu muy wane moom Ousmane Sonko jamono ji nag la nga xam ne ñu ngi ko koy xeexal mu di rek parrainage yi nga xam ne jamono ji nag da ko daal di jox ka nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye jamono ji nag loolee mi ngay wéy di gën a law ndax kat jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi saa bu nekk rek ñu ngay nemmeeku ay image yoo xam ne ci internet bi ñoom nag ñu ngay wéy di amal la nga xam ne rek moo di seen liggéey mu di rek parrainé ya nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy daal di parrainé Bassirou Diomaye Faye tey ji nag ñu nemmeeku ka nga xam ne rek moo di El Malick Ndiaye ak ka nga xam ne rek moo di Birame Souleye Diop tey ji nag ñu wàcc ci la nga xam ne rek moo di terrain bi ngir rek janoog ñi nga xam ne ñoo di askan wi di leen sensibiliser ci li nga xam ne rek moo di parrainage yi ngir ñi nga xam ne rek ñoo di askan wi ngir rek jukku mën a dem parrainé ka nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Faye ñu teewlu kàddu Cheikh Bara Ndiaye yi nga xam ne da koo yëkkati jëm ca Ousmane Sonko. la waaja ne woon lonkooti naa nobati naa. 5M TV Sénégal. xam nga nopp moom boo nobee kenn du bëgg wën ba nga bëgg maanaam loolu la bëgg dafa metti bëri ay déception bëri ay stress. mais man vraiment nag bi ma gisee ñu fondé gouvernement Sonko duggut léegi nag nee naa kii kat nag politique moom man gëm naa ne am na ambition baax na. ndax lu mu dee mooy tane ñu fi ne. waaye nag ay sàccu maag man dama jubag maanaam dama normal yooyu moom man damaa jàpp ne moom om la rek femme waaw Sénégal moom waaw mais la fait que nag. 5M TV àdduna di dox Sénégal ay gis ay oustaz Tahirou Fall nga xam ne ñii duñ ay nit yi caaxaan ñi def ci moom ay témoignage nga gis ay nit ay Issa Ibrahima Pouye ay nit ñu nga xam ne xam nga leen xam nga ni ñii nit yi dëgg lañ nga gis leen ñu nekk ci Sonko te nangu cee xar seen tànki tuba yi loolu nag moom dafa dem ba mu yàgg nag ma taxaw nag carrément nag. daf taxaw prêter attention ci waa ji nag. xool mooy kan. gëstu